أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér te di ko sàkku ci yéen tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxeewaat leen benn secret bu kéemaane bu mag buy dox ci wàllu examen concours incha allahu taala secret bi képp kuy xëccoo dara ci wàllu njàng incha allahu taala soo ko defee suñu borom dana la may nga am sa bu soobee suñu borom subhanahu wa taala muy mal ne képp koy def examen wala BFEM wala bac wala benn concours bu mu mënti doon incha allahu taala boo ko defee di nga am bu soobee suñu borom subhanahu wa taala mu di secret bu kéemaane bu màgg waaye balaa loolu nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné goo leen ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu incha allah secret bi nag ni ñu koy defee la ngay bind la ngay jàkkaarloo sa écran rek muy allah kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ba pare nga bind xaatim bi ci biir xaatim bi kër googu amul dara nga bind fa sa tur ak sa turu yaay soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman fa yakun amin waaye nag secret bi ci carte nga koy bind carte yi ñuy carte nga koy bind boo paree nga ëw ko takk ko sa loxo bi ngay bindee incha allahu taala suñ borom dala may ci loolu ngay def suñ borom dala may nga an mi ca bu soobee suñ borom subhanahu wa taala loolu lañ leen indiloon tey ñu leen dox dig daje baneen yoon ci suñu seen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.